salaamaaleykum dalee na jàmm ci Dëkk Dakar tey Colobane lañ jëm Colobane nag dafa nekk benn centre névralgique fii ci Dakar li waral loolu nag mu di marché Colobane nit ñi di jóge fépp ci Sénégal pour ñëw jënd si dafa am pharmacie bi fa nekk li doy waar moo fa xew waa ji yéen gis ni animals waa ji dafay sàcc ay garab mais lu mu xamul mu di caméra de surveillance yi dañ koo filmer en direct anam bu mu procédé nag yomb na trop nañu dem seedaani image yi mais balaa loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme ni ñu ko gisandoowee affaire bi ne la nemee lii nag pour ñu bëri yomb na trop parce que am sàggante am na ci affaire bi parce que gérante bi gis nañ ne à un moment donné quitté na comptoir bi loolu nag dafay jox confiance sàcc yi ñoom nag il suffit ñu am benn ouverture bu ndaw une quinzaine de secondes mën nañ agir une première fois ba mu gisee ne mën na jël garab bi sans gérante bi gis ko si la décidé ne dafay ubbiwaat beneen vitrine pour jël fa ay médicaments si constat bi ñu mën a def aussi moo di vitrine te du niveau bien que soo leen amee ay vitres yoo xamante ne ngeen di exposer seeni produits day baax ngeen di utiliser ay caabi loolu dina la permettre nga mën a éviter interaction bi entre produit bi client bi beneen bi si topp mu di pharmacie bi dañuy gis ne benn nit rek fa nekk loolu wóorul parce que pour la plupart des pharmacies clients yi mën nañ falal di bëri teg si yenn produits yi pour que pharmacien bi mën see jot il va falloir mu dem si ginnaaw comptoir bi wala mu dem si ay étagères yi nekk si ginnaaw boobaa du mën a teg bët clients yi te foofu noonu su fekkee ne clients yi dafa am kenn si ñoom koo xamante ne sàcc la wala mu am client boo xam ne sàcc la comme cas bi nii kooku dafay agir. vidéo bi nag il arrive à son terme ñu ngi leen ñaan yéen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko ci suñu yoxante ba beneen sur Dëkk Dakar.